yee kooku per ngol-ngol la. maa la ko wax de. doomu nday Macky Sall. wallaahi maa la ko wax. ak kan. kese. xaritu patriote yi. waaye ñu wax si élection yi. du ma wax mbirum élection. ñu wax si Diomaye ak Sonko kon. nañ jàll ci leneen daal. ñi nga daan wax dañuy taal réew mi. tey ñoo yor réew mi. dafa mel ni dañuy gént. noo géntoo Diomaye mooy Sonko te Diomaye moo gañ élection yi. du dëgg. te fii nga waxoon ñu rey Sonko. du dëgg. Sénégal bari naa fekk. yow per yaa taxaw fi ni ku nar a taal réew mi nañ la rey te boobu Sonko nga doon waxal. wax dëgg yàlla sëñ bi li ngay wax dara amu ci. per yow amul looxul Sonko ak booyam. da ngay wax lu la neex rek. ku yor vidéo bi. vidéo baa ngi fi mën naa leen ko envoyé. nañ dem baar xool. am na ñoo xam ne rey leen moo gën bale billaahi rey leen moo gën maa la ko wax de maa la ko wax benn sénégalais bu dee ñëpp am jàmm lu muy wàññi bëgg a taal Sénégal kay wax dëgg yàlla yow lañ war a taal. gaay Tafsir Abdourahmane Gaye bàyyi na Sonko ak Diomaye message bu am solo ñu déglu ko tàggatoo. yàlla dogal na Diomaye moo gañe xam nga Diomaye looy sant yàlla mooy ñi la tooñoon en tant que Bassirou Diomaye ñi la tooñoon en tant que Ousmane Sonko ndax yéena ni Diomaye mooy Sonko Sonko mooy Diomaye comme Diomaye yay Sonko Sonkoy Diomaye ñi leen tooñoon en tant que personne ngeen baal leen te yàlla tax ñi tooñ réew mi nag moomu leen réew mi bay baale baali leen ak réew mi ñu faj ko rasulillah yee ñu gënoon a baax moo dax koon a baale tooñ bu ne tooñ nañ ko mu baale waaye keroog bi ñu tooñee diina ji nabi daa bañ ni du baale li nga moom ngay maye sama koppati bii bu ma ko simmi woon maye lu ngeen ci man bu ma simmee daraa ji maye lu ngeen ci man bu ma jàppee tubéy ji di summi xam nga lu ngeen ci man mooy daat ni hee daa tàggoog sagoom dañ ko téye balaa simmi tubéy ja bu ma dindee kol gi joxe lu ngeen ci man bu ma nee yor sama loxo ci poos bi génne di joxe lu ngeen ci man dara waaye bu may jaay man a maye ba daw songu boutique bi bu ma borom boutique bi dóoree aare ma xam ne moomuma ko kon li nga moom yow en tant que nit ngay xëccoo yàlla jox la 2020 2021 ak léegi fi nga jaar yëpp ñu tooñ la en tant que Diomaye yow ku mu mënti doon ku ne nga jéggal ko ngir yàlla mooy sa sant yàlla li ñu tooñ réew mi nag nga bàyyi koog waa réew mi ñu yor àtte bi ñoom ñu àtte ko loolu mooy sa sant yàlla